c'est que la mort dee la mort mooy lan Haj dañuy dëgg ñu ne ñuy wax ay mbir di ko askanale dee wala di ko toppantaleeg dee mu dëkk ak dee ñuy wax barzaq ñuy wax alaxira ñuy wax ajana ñuy wax safara ñuy wax l'au-delà yooyu dañ koy tudd nii rek wala c'est du réel ndax yooyu c'est du réel mais tamit di la laaj après la mort qu'est-ce qui arrivera selon toi ginnaaw bu ñu dee lan mooy xew ndax il y aura un très grand vide dañuy bàyyi ñu tëdd noonu rek jàpp suñu jàmbur suñu bàmmeel tëdd ci suuf noonu ñu sànge ñu suuf wala ay éponge la ñuy lalal wala qu'est-ce qui se passe ak suñu ruu moment boobu ñu tëdd ci bàmmeel fan lay nekk ruu googu sax bëgg naa xam mooy lan ruu moom mooy lan ruu fan la nekk ci ñun ndax suñu bopp la nekk ndax suñu xol la nekk où se trouve notre âme dans notre corps dëgg sërëx baa ngoog après ñu dem ci émission bi macha allah xam naa question la rek boo xamante ni si sa ndëgg sërëxu tey bi barakallahu dafa nekk question boo xam ne àddina humanité bi yëpp dañu yàgg poser question boobu question bu cruciale la question bu universelle la n'est-ce pas ñëpp di ko am ci mu nekk kumpa mu nekk réalité bu ñu ump mooy gis na ni nit ñaa ngi dee waaye xamuñu li ci ginnaaw dee kon donc réalité la lu ñëpp xam la waaye xamuñu la ca ginnaaw ñëpp kenn weddiwul dee ñëpp a gëm ni dee am na mais qu'est-ce qui se passe après la mort loolu mooy problème bi xam nga El Badou dee amul déedéet la mort n'existe pas dee dañ ko inventé après yàlla daf ko inventé créé dee xalaxal mawta wala xayaata gis nga donc xalaxal mawta boobu moom yàlla rek moo fi nekk te yàlla luy dund la boobu lu dee amul yàlla ci biir loolu nag la yàlla no xalaxal mawta mu créé nag dee wala xayaata ak dundaa fin dund goo xam ne du dundam moom yàlla mais dund beneen bindeef la est-ce que dégg nga wax bi baax loolu mooy xalaxal mawta wala xayaata moo tax dee amul dañ ko inventé waaye dee mooy li nga xam ni mooy jox sens existence parce que bu dee amul woon dund du am sens bu fekkoon dañu éternel ci dunduk àddina ñun ñëppay mujj doyal sëkk bëgg fi jógee te dootu am porte de sortie tout à fait moo tax fokk dee dafay am lii Serigne Pape Malick Sy doon wax naan nati la mu ne daaneel ba way la woo xam ni waaw kay dund way la daaneel ga mooy dee mooy daaneel gi am dee mooy li nga xamante ni si mooy xamal nit mooy jox importance mooy jox sens existence am parce que dafay am fin dafay way wu nekk day am daaneel donc bu amul daaneel rek du am sens alaaji boobu daaneel doy na waar waaye falaa budda noonu lay demee xalaxal mawt wal xayaat moo jiitu dee laa njëkk a dund bind waaw soog a dund dee mu mel ni tam moo mujj mooy daaneel woy wa waaw kay parce que dee moo existé wul woon moo amul woon dee moo amul woon yàlla ni kon léegi na ma créé dee après ci ginnaaw dee googu ma créé ak dund ci ginnaaw mooy la dee woon ma dundalaat ko moo tax mu ne xalaxal mawta wala xayaata waaye war dafa war a xëy ni kon ni xalaxal xayaata wala mawta waaye waxul loolu donc dafa dee existé wul ma jékki-jékki inventé dee am créé mbindee fii dee ci ginnaaw seenug dee ma créé waat ci ñoom ak dund ñu dundaat moo tax loolu nekk luy am dee nag moo nekk loo xamante ni si moo tax àddina nekk benn course boo xam ni xeex boo xam ni lu benn dafa am benn philosophe boo xam ni ñu bëri bugguñu ko dañuy dafa pessimiste benn philosophe allemand la mais daf ma neex ñu koy wax Schopenhauer Arthur Schopenhauer ñu bëri ñoom choisir dañuy moom il est pessimiste lu négatif rek lay wax nangam moo tax mais dafa wax benn wax boo xam dafa ma neex dafa ni dund mooy combat bi nga xamante ni si c'est évident que ni tu es perdu d'avance c'est perdu d'avance la vie àddina nee na àddina ci boobu mooy combat boo xam ni c'est évident que ni yow c'est perdu d'avance avant ngay dem yow da ngay perdre combat bi amul njëriñ xam nga foo jëm ci feebar màggat dee par force ak loo mën a doon loo bare xam-xam loo bare alal loo bare pexe loo bare pouvoir feebar màggat dee loolu ngay def mënoo ci dara tu peux rien faire processus boobu daal du jaas moo tax finalement li ngay def amul sens parce que foofu nga jëm ci feebar màggat dee benn bis léeg-léeg damay gis nit ma am ci moom ñeewante ndax damay gis mu jëm ci màggat te day bañ loolu ndax dafa bëgg a dund dafa bëgg a dundaat ndax am na ay moyens mais day màggat par force
muy kër yi pour nekk pour rester jeune pour bañ a màggat mais c'est impossible day continuer quand même di vieillir et c'est dommage day mujj arrêté. quoi qu'il puisse faire. ak lu mu mën a def bu ko defee da ngay gis da ngay am ci moom ñeewante ndax da ngay gis muy kër yi def tous les efforts pour bëgg a mucc ci loolu ndeysaan te mënu ci mucc dee mooy li nga xamante ni si ci la nit di amee vraie vie. dund dëgg mi ngi nekk ci ginnaaw dee ci la nit doo xamee lan mooy existence lan mooy dund lan mooy àddina lan mooy bakkat dee mooy li nga xamante ni si kenn du ci mucc nit ku nekk di nga mës a tëdd benn instant ci lal te dootoo juwaat ci lal bi ñun ñëpp kenn ku ci nekk mi ngi ñëw tuur ci kanam di nga tëdd ci benn lal mu wóor na ni yow nga xam ni yow dootoo wàcc ci lal bi mbedd mi dootoo ca génn gis li ci bitti jeex na sa dund jeex na dafay arrêté dootoo jóg mukk doxi say soxla jeex na sa tëraay bi doo ci jóg bu ko defee nga yëg ni li nga def lépp li nga am lépp mënul dara moo tax yàlla wax kallaa izaa balagati taraqi wa xiila man raaqi wa zanna annahu firaqu bés bu nga xamante ni si ruux nga yéeg na nee na ba ñu andi ko ba ci dënn bi muy xot-xoti xam nga nit lu yaakaar ni elbadu day dee ba pare soog a xam fi mu jëm déedéet avant ngay dee fi nga tëdd salaw dee ci ngay gisee sa kër ci aljanna wala sa kër feneen ca safaan. ah bon fi nga tëdd nga koy gisee nga koy xamee gis nga instant boobu nit ki tëdd ci dernier instant yi des ci dundam. et les derniers instants. moom il est convaincu ni xam na ni c'est fini day dee. yàlla ni woo leen ñi mu yaakaaroon woo leen sëriñ bi mënoon a ñaan woo leen docteur bi mënoon a faj woo leen boroom xam-xam bi mënoon a nangam mais ay moom xam na ni c'est fini instant boobu lay jàkkaarloog malaayika yi mu gis leen jëxërëtën moo tax bis boo leen gisee jëxërëtën xamal ni c'est fini. ñu dikk ci ay melokaan soit melokaan ba nekk lu positif wala mu nekk lu négatif mën naa ñaaw mën naa rafet. ça dépend ci nit ki fa mu nar a jëm. bu dee fu naree jëm fu texee di la dana gis jëmm yoo xam bu leen gisee maanaam moom attanu leen dafa waroon a dee automatiquement parce que malaaka mbugal boo ko gisoon jaxaratan da ngay dee sur le coup ndax attanoo gis melokaan boobu mais malheureusement instant boobu doo dee de tant que seconde yi la dese wala minute yi la dese jeexul. bu ko defee ñooñu la gis ñu yor ay jéng yor ay matériel de torture. di la yàkkamti la di la wan ni la yow la ñuy xaar gaawal wan la sa kër ca faja des. bu dee ki nar a texe la dafay gis malaaka yoo xam ne moo tax sama wéjur dafa naan wax mu ne bu ngeen gisee kuy sukaraat nee na bu ngeen gisee kuy sukaraat nee na ngeen gis ko muy téen di xool ci kaw am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko nee na bu ngeen gisee muy dawale bët yi fu nekk am leen yaakaar te ngeen ñaanal ko waaye nee na bu ngeen gisee muy dëpp kanam nga ci lal bi nee na ki xam leen ni ñaanal leen ko te xam ni gis na lu mu ragal. tout à fait. moo tax instant boobu fa ngay gisee malaayika yooyu nag bu dee ko nar a texe la ci li ñuy dikkee ni la sëñ bi bul tiit yor melokaan boo xam da nga leen di gis rek yow nga rassuré wu sa xel day dal ñu la bul tiit dara bu ragal dara incha allah war na sa kër ci aljan ni la xoolal kër gëli nga gis ko ñu la fee mooy fi nga jëm bu koy defee yow instant boobu li ngay yàkkamti mooy na nga dee yow parce que da ngay yàkkamti dem foofu. tout à fait. dee rek ngay yàkkamti li ñu fekk ay perte de temps la li ñuy def yëpp perte de temps la nañ la rey bu gaaw. dañuy léegi bu ñu robee. waaw bu ñu robee. waaw avant ñu egg ci rob. barzaq foofu mooy suñu biir bàmmeel. waaw mais avant ñu egg foofu. waaw dee gi laa lay wax ba pare. acca waaw. ni nit ki tëddee noonu. dana la dikkal malaaka bi yoroon sa wërsëg. dikk ni la elbadu man kat. fëgg ay poosam. sa wërsëg yëpp maa ko yoroon man la ko yàlla dénkoon. dugg dox naa ci jéeri ji. dugg naa ci biir géej gi. dugg naa ci biir xeer yi. waaye gisatuma benn pepp ndox boo xam ne sa wërsëg la boo war a naan wala benn pepp ñam boo war a lekk. jeexal nga fi tàkk. dem. ñu defal la compte. waaw compte rendu xamal di nga ko gis. keneen ki dikk ni la man de maa yoroon nokki yi nga waroon a nokki ci kaw suuf yow de yaa ngi waroon nokki nangami milliards yi nokk ci sa existence bi yëpp waaye fi mu nekk lii de fukk ci des kooku nag day décompté ak yow. boo nooyee mun la 9 nga nooy mun la 7 8 6 ngeen di décompté di dem xaw ma ba xam da ngay bloqué bañ a nooyee wala nooy def. ala ku leen foog nga nooy. wallaay ndeysaan. bu demee ba dog des séparation bi mu jeex fa lañ lay indilee benn ndox
nee nañ kawsara la wala salsabil malaaka dina la ko indil nga naan ko moo tax bu ñuy dindi sa ruux doo yëg douleur ndox boobu ñu lay jox nga naan ko da ngay mànd parce que da ngay mar bu tar mais ndox boobu bu ñu la ko joxee boo ko naanee non seulement dootoo mar mais sa yaram dootul yëg débranchement wu ruux mooy nekk perfal ga nga xanaa. noonu la mel bu ko defee nag mawti soog a ñëw indi appareil bi branché la ko pour débrancher sa ruux mawti dañ ko jox appareil boo xam ne mooy débrancher ruux loolu rek la looloo ko def malaakal mawti moo tax mu rey dañ ko jox arme bi ni ko yaay reyee tout simplement wala dañ ko jox appareil bi ni ko yaay démonter ruux bu ñëwee nag moom mooy démonter ruux appareil bi ci sa nopp yi ak sa bakkan ak ci sa bopp bi absorbé xëcc ruux gi nag bu commencé détaché wu ca baaraam ya ruux gi kon ci baaraam yi la ne. parce que ruux ci sa jëmm fépp la nekk fépp fooy làmb di ko daj rek ruux ma nga fa ci yàlla ji. ruux sa ruux bu génnoon dañuy gisaat beneen elbadu bu virtuel en quelque sorte boo xam day mel ni leer gu taxaw wala mu mel ni ndox mu taxaw wala mu mel ni brouillard lay bu taxaw wala mu mel ni wurus bu taxaw en tout cas da ngay gis luy rajax-rajax mais day yor jëmmu elbadu nga xam ni kii elbadu la mais nag du am jëmmu joo mën a làmb daj ko boo dugal nga doo ko daj loolu la ruux mel ni jëmmi nit ki mel noonu la ruuxam mel moo tax ruux gi fépp la nekk bépp particule ci yaram bi bépp atome ci yaram bi bépp molécule ci yaram bi dañ cee fas ruux gi dañ ko ci nuwee moo tax buñ koy xëcc dañ koy arraché dañ koy xëtt bu dee bi yëppal moo tax muy am douleur boobu moo tax yaram bi yëpp muy yor douleur waaye bu dee nag ab jullit de dañ koy nocci léegi nag malaaka bu xëccee ruux gi nag fii njëkk a lâché mooy ca catti baaraam bi tànk ya foofu njëkk a détaché wu nit ki di yëg foofu di sedd di ñëw muy sedd di ñëw muy ruux giy dem muy yëg muy sedd di ñëw di sedd di ñëw ba mujj ki tànk yi ne la sax safata shaaq bi shaaq ila rabbika yawma izin mashaq lii boobu ca boromam ba nga jëm yàlla ne waaye nag fala saddaqa wala salla mu ne moom day julliwul saraxewul moom waa jooju bu fekkee ni ku mel noonu la bu fekkee ni ku mel noonu la waaye bu fekkee ni kuy texe la buñ ko xëccee ba foofu ba ruux gi ñëw nag ba ci dënn bi fa lay taxaw nag muy xot-xoti ci lañ koy soogal laajee laaj yi ñu koy laaj mu xam ni moom jeex na lii ci def nii yëgatu ci dara day mel ni amatu ko partie bi day mel ni nekkatul ci moom instant boobu boo jàppoon ci loolu di ka kaata di jamba da nga ciy jàmpaaka du ko yëg parce que ruux nekkatu fa ruux googu nag la ñuy xëcc ci muy rocceeku ci moom ba génn mu mel ni nit ku summeeku ci mbubbam wàcc fa mbubb ma dese jëmmam dem yoonam ci yàlla ji. léegi fi mu taxaw noonu fi mu génn noonu ruux gi automatiquement moom day gis jëmmam mu tëdd mais dootul mën a wax ñu dégg ko ndax amatul jëmm juy wax juy utiliser la parole buy utiliser ay ondes sonores dootul mën a làmb daj ndax amatul jëmm kenn dootu ko mën a làmb daj ko foofu la ko malaaka yi di dindee ruux gi nag jëm ak moom barzaq moo tax bàmmeel amul bàmmeel bi ni la lëmas juróom-ñaari perkaal suul mi fa amut. sa mbubb rek a fa nekk mais nag am nga connexion ak foofu ok fa ruux ga nekk dafa am connexion ak bàmmeelam mais sa dafa mel ni nga summi mbubb wàcce ko fa rek dem sa yoon barzaq bokkul ak bàmmeel. déedéet bàmmeel existé wul bàmmeel bi dara yow nekkoo fa dañ la si biir bàmmeel bi nga non bàmmeel sa ruux bi nga xëccee asamaan la jëm automatiquement barzaq la jëm deful foofu dara da nga am connexion ak foofu rek ok mais nag sa jëmm jooju dafa mel ni mbubb moo soloon moom la ñu summi nag dugal ko ci ber dencukaay suul ko jullee ko sangu ko defar ko suul ko nga am sa ruux am connexion sa jëmm moo tax bu nit toogee këram ñaanal la ak bu nit toogee ci bàmmeel ñaanal la mën na wute tuuti fii la connexion bi di gën a gaawee mooy bàmmeel bi. mooy ci bàmmeel bi tout à fait. bu nit demee ba ci sa bàmmeel toog fa ñaanal la fa la connexion bi di gën a gaawee c'est magnifique. ko defee ne ruux ga nag fa mu nekk ca barzaq dafay flotter ci ay géej gi leer mu mbaa mu nekk ay plaisir wa ilaa ñu dugal ko ci ay lëndëm yoo xam ne souffrance ci yàlla na ci yàlla musal. amin incha allah yàlla na ci yàlla musal alaaji tey dafa mel ni sa ndëgg sërëx bi da nga ko ñemee mais nag ndëgg sërëx bi génnul émission bi te di nga ci xam dara mais Haj la peur de la mort est-ce que du sax la source des religions est-ce que li tax ñuy jaamu yàlla ci religion yëpp est-ce que du ragal gi ñu ragal dee moo tax ñuy jaamu yàlla gaa yi jaamu yàlla ragal dee moo tax ñuy jaamu yàlla wala dañu gëm yàlla sew sew bu ndaw ngi foofu ragal dee tax ngay jaamu yàlla
wala gëm yàlla ni la yàlla sant moo tax ngay jaamu yàlla. ragal dee bu doon tax nit di jaamu yàlla est-ce que kon nit dina ragal àddina ba xaru. c'est magnifique âge. wallaahi. nit a ngi ragal àddina bi mu nekk di dund. wallaahi. ba tax mu xaru. ba tax mu xaru. mi ngi dépendre ci li mu gëm. waaw kii xaru moom dafa ñeme dee moom xaaj. dafa ñeme dee wala dafa ñàkk pexe. dafa yaakaar ni ginnaaw dee dara nekku fa. donc mi ngi dépendre ci li mu gëm. yaa ngi may delloo ci première question bi. voilà waaw dafa jàpp ni. ginnaaw dee dara nekku fa. moo tax moom mu préféré dund gu muy gis ni am na ci souffrance. mu préféré dee pour moom bu dee. dee noppalu du y a rien moom loolu la jàpp loolu la gëm. am na ku ragal dee parce que jëmmi dee ci boppam moo ko ragal rek moom la ragal nii jëmmi dee waaye am na ku ragal dee parce que la ca ginnaaw dee lay xalaat kon du dee am ci boppam la ragal. mais la ca ginnaaw dee moom la ragal. koo gis boo woon mën nañ laa may suba nga dee dem àjjana daan noonu bàyyi ma fi ma gudd fan rek koo ko mën a proposé bu yàlla di ko ni la léegi mën naa boo daakaar ñu rey la tey nga dem àjjana direct. daan waaw bàyyi ma fi ba ci kanam rek. kooku dafa ragal dee wala dafa wóoluwul. est-ce que wóolu nañ dëgg-dëgg am nañ gëm nañ ak yàqin yomal xiyaam est-ce que gëm nañ ko ak yàqin gis nga El Badou bu la yàlla corfati woon wan la aljanna wala mu wan la jahannama boo dellu see dañ naan ab dof nga gis ko ndax lépp loo amoon di nga ko sànni di nga ko joxe di nga ko maye di jaamu yàlla 24 heures sur 24 parce que doo bëgg jël benn pepp risque bu ndaw buy tax nga ñàkk la leen nga gis aljanna bi ñu la wan doo jël lépp loo xam ne risque la buy tax doo fa dem dootoo ko def moo tax lépp loo amoon di nga ko joxe dem di dund ci mbalit mi féetewoo jaamu yàlla guddeeg ba cëg bu ko defee dañu naan kii wérul parce que dootoo jël risque luy tax nga ñàkk leer ñu la ba. wallaahi ndeysaan. bu doon safaan ba itam noonu lay demee dootoo jël risque luy tax nga dem dugg fee. moo tax dee nit ñi dañuy jaamu yàlla par plusieurs raisons. ku ci nekk ak sa tolluwaay. am na kuy jaamu yàlla ngir mucc safara am na kuy jaamu yàlla ngir dem aljanna. am na kuy jaamu yàlla parce que bon xamul li ci ginnaaw mais c'est pas du ma jël ay risques en tout cas naa jaamu yàlla rek si jamais qu'il se passe quelque chose. ma bokk ci ñuy dem aljanna. c'est super loolu am na kuy jaamu yàlla rek parce que moom dafa def yàlla nawle. dafa jàpp ni maag yàlla fi ñu seq li ma defal jomb naa di def lii jomb naa di mel nii ndax yàlla li ma defal kooku moom day mel ni kooku mooy jaam bi yàlla gën a bëgg dafay rusanteeg yàlla dafa def ci digganteem ak yàlla ay nawle. c'est magnifique. jombale boppam ndax yàlla may gis ruus naa di def lii ndax yàlla ak may xool ce n'est pas dafa ragal yàlla comme ni ngay ragalee ab monstre wala gaynde mais da koo ragalu respect ak cofeel ragal yàlla bokku ragalu monstre man damaa ragal yàlla parce que damay ragal mu dugal ba safara yii yàlla da lay rey kam yëpp mën naa jaar sa kaw man ngaa dee dem safara kooku dafa ragal yàlla comme monstre mais am na koo xam dafa ragal yàlla ci ruus na mukk ëllëg yàlla ni ko yow day bett nga ma maanaam loolu addu soos loolu mënu ko supporter yow de décevoir nga am na ko xam loolu la ragale yàlla dafa ragale yàlla ci kersa ci rus ndax maa ngi yàlla xam na moom fi mu jaar ak moom ak li mu séq ak moom jomb na yàlla di ko xool bët mu koy xool bët muy def safaan. c'est super. kooku bokkul. dëgg la. nangu naa Haj c'est même cette peur de la mort ragal gi ñu ragal dee cette peur de la mort peut nous retenir à la vie mais peut nous tuer ragal gi ñu ragal dee mën na tax ñu mucc. ndax fu ñu ne fee ay lacrymogène ñoo fay dal ñoo fay fetal bal perdu ma ngi fay dal foofu boo fa demul mën ngaa mucc kooku ragal na dee mais tax na ko mucc mais tamit ragal dee dina tax ñu dee ki nga xam ne dafa opéré ñu war ko ki nga xam ne dafa feebar ñu war ko opéré ñu ne ko boo opéré buñ la opéré nga wér mu ragal opéré ba faf di ragal dee ba faf deece mu mel ne ragal dina tax a mucc waaye dina tax a dee noo gisee sew-sew boobu entre li nga ragal mucc ca ak li nga ragal dee ca. scientifique dañuy wax ni sentiment bi gën a am importance ci nit sentiment yi nit am yëpp. yeneen bi ci gën a riche. c'est la peur mooy ragal bu amul woon àddina tukki ragal bu amul woon doo moytu dara doo xalaat dara. da ngay jël toutes sortes de risques da ngay def n'importe quoi ragal moo ñuy sauver. ragal daf ñuy musal ci lu bari parfois ragal. mbedd mi wóorul te ma fay bañ a jaar nga teggi. nag wi te maa teggi na la maanaam ragal yooyu. mooy tax nga mucc ci yu bare. moo tax dañu bari ne nit doomu aadama bu mucc ci lu bari c'est la peur. moo tax dañu jàpp ni la peur vraiment mooy sentiment bi nga xam ni on a besoin de la peur dañoo soxla di ragal doomu aadama nit dafa war a ragal nit bu ragalul wérul.
nit ku wéradi rek mooy ragal ce qui est important c'est de surmonter sa peur. malgré ce titre malgré sa ragal ngay avancer quand même. da ngay dox ci àll lëndëm yow kese sa fit dalul mais da ngay dem. loolu mooy jàmbaarte nekkul nga affronter loolu lay rey ouvertement. jàmbaarte mi ngi nekk ngay def li nga xam ni devoir la nga def ko donte ne tu as peur quand même ngay progresser ngay avancer. exact donc loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci ragal nag mën na la jëmee comme mën na la musal comme mën na la rey. tout à fait parce que léeg-léeg li koy daw. question bi nag moo ñuy dugal ci suñu thème bi. génnuñu ci woon mais ñoo ngi woon ci Idriss la dernière fois bi ñuy quitté. Idriss li ko tax a dee ci kaw asamaan mooy ñii nee nañ dafa ragal dee ba tax muy daw dee far dajeeg dee ci kaw asamaan. loolu daw dee moo ko tax a dee ci kaw asamaan wala dafa demoon pour un voyage quelconque qu'est-ce qui s'est passé ba Idriss dee ci kaw asamaan. waaw El Badou loolu bari na ci loo xam ne njuumte la. Idriss ragalul dee. Idriss deewul ci asamaan fii la dee malaaka yi yëkkati ko yóbbu ko dañ ko rey fii ba pare yëkkati ko yóbbu ko. leer na. yëkkati ko wa rafaxnaahu makaanan aliyyan yëkkati ko yàlla yóbbu ko barzaq. oo ko demandé moom moo demandé nañ ko rey moom Idriss. Idriss yonent la Idriss ku xam yàlla la te ku bëgg yàlla la. Idriss mënul ragal dee ab yonent la. tout à fait. kan moo yonent yàlla Idriss. xam nga wax naa la keroog ni la surtout Adama la. Siisa moo jur Anos. Anos jur Xaynaan jur Maxlaayil jur Bard jur Idriss. gis nga ko. Idriss jur Mutsaxlax jur Laamik jur Noox. Idriss mi ngi ci diggante Siisa ak Noox. dund na 777 ans moom yonent yàlla Idriss. moo njëkk a créé écriture moom la tubaab yi di wax Enoch. boo déggee noonu le livre d'Enoch mooy téere boobu nga xam ne bind na ko ci xam-xam yu bare nekk ci. donc moo njëkk a créé ay araf ay symbole ñu koy mu nekk ay son ay symbole yu représenté ay son xam nga son symbole yi bind A B C wala ba sin mimara ay symbole la rek mais day représenté benn son ba cha ta ra fa donc benn araf benn symbole boo defar la mu représenté benn son. ok donc Idriss moo njëkk a créé ay symboles yu représenté ay son. ci benn langue boo xam ne langue boobu dafa disparaître tey moom la ñuy wax la langue d'Enoch moom la ñuy wax mooy la langue des anges maanaam malaaka yi làkk woowu lañ daan làkk ci seen waxin. ñenn ñi dañuy aadama làkk bi Idriss daan wax langue boobu la ñuy wax c'est une langue sémitique ogirite. d'après ñaari occultistes yooyu muy John Day ak Edward Cayley ñoom ñoo traduire le livre d'Enoch ñoom ñoo wax ni langue bi Enoch doon wax. sémitique la moom mooy langue bi nga xam ne moom la Adam doon langue mais Idriss ce qui est sûr moo njëkk a ñaw yére moo njëkk a bind moo njëkk a n'est-ce pas defar yu bare. ci dafa mënoon liggéey trop da daan liggéey lu bare da daan ñaw nekkoon sàbbalkatu yàlla 24 heures sur 24 day sàbbal yàlla moom Idriss. ba benn bis malaaka yi yéemu ci moom dikk ni waaw Idriss daal ñun jaaxal nañu. moom fekk guddeeg bëccëg subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar rek du nopp li mukk yàlla ni leen dem leen ngeen laaj ko lu mu bëgg comme noonu la ci mel wala laaj leen ko lu mu soxla malaaka yi dikk ni Idriss ñun de dañoo jaaxle woon gis la yow ngay tudd yàlla guddeeg bëccëg di sàbbal yàlla ñu dikk di la laaj lan nga soxla ba tax yow ngay sàbbal yàlla sàggal gu dul jeex boo ñu ko waxee ñu ñaan ko sunu sa borom mu may la ko. Idriss ni leen ndax bu ma leen waxee li ma bëgg da ngeen ma koy defal ñu ne ko waaw buñ ci yàlla joxee ndigal ñu defal la ko. Idriss ni damaa bëgg ngeen rey ma dekkal ma. Idriss moo souhaité la mort ci boppam. malaaka yi rey Idriss dekkal ko. Idriss découvrir dee ni mu mel ko daal ni léegi nag damaa bëgg ngeen rey ma yóbbu ma barzaq. ndekete boobu Idriss mi ngi leen di tendre benn piège. ñu rey Idriss ci waxin rek yóbbu ko barzaq. Idriss ni visité barzaq ni muy demee yomal xiyaam fi ñuy àttee nit ñi balance yi téere yi lépp fi ñu koy teg mu xool ko ba pare ni léegi dama bëgg a dugg aljana safara visité ko yàlla ni dugal leen ko du lakk ñu ne Malik ubbil ko buntu safara yi Malik ubbil ko buntu safara Idriss dugg biir jahannama gis rab ya fa nekk monstre yi xur yi safara si pax yu lëndëm yi yàggu fa tuuti mu génnaat ni aw fii dee kërug alkaandi dëgg la
daal ni léegi dama bëgg a visiter aljanna. malaaka yi ànd ak moom dikk ni Ridwaan ubbil ko bunti aljana yi. Ridwaan ubbil ko Idriss dugg biir aljana. Idriss El Badou bi mu nee cët dugg biir aljanna mi ngi def tànku nen dugg biir aljana dëgg ay ndëggoom ci suufu aljana dafa dox ñaari jéego ñetti jéego ni nem mu taxaw benn place yëggatootul malaaka yi di ko séen mais xamuñu lan moo tax Idriss taxaw mel ni ku ñemewu la dem ndekete booba million de pepp suuf yi nga xam ne ñoo nekk ci suufu tànku Idriss benn bu ci nekk pepp suuf yi aljanna benn bu ci nekk dafa nekk benn bànneex boo xam ne mi ngi dugg ci biir tànk yi jaar ci yokku yi ak ci sidit yi di yéeg jëm si ci xol bi Idriss buggul teggi tànkam di dagg loolu moo tax mu taxaw plaisir boobu maanaam nekkul benn plaisir ay millions de pepp suuf ñoo nekk ci sa suufu tànk bi nga ko dëggee benn pepp suuf bu ci nekk bànneexu boppam la boo xam ne yow di nga yëg yëpp est-ce que dégg nga li ma lay wax comprendre naa baax li te yooyu yëpp di yéeg jëgandoo moom ci xol Idriss taxaw ni nem waaye ndekete Idriss ndekete en même temps ni ko ngelaw li di upp muy dal ci yaram bi particules yooyu nga xam ne mooy les neutrinos bu dee fii ci ñun ci àddina dafa am ay particules yu ñuy wax les neutrinos dafay traverser sa yaram constamment tout le temps am na ay particules yu dal sa yaram di ko jàll nit lu kii la maanaam du lu dëll nit lu xottee la loo xam ne dañ koy traverser les neutrinos daf lay traverser foofu nag neutrinos yi koy traverser ay plaisir la yoo xam ne ñu ngi traverser yaram bi di dal ci yaram bi di jàll Idriss taxaw benn place waaye ndekete en même temps parfum yi xëy Idriss ay milliards de parfum la yoo xam ne benn bu ci nekk neexaay ba munoo xam ni mu mel Idriss sentir lu mat ay centaines de millions de xeeti parfum yu bokkul te yëpp daf koy mën a identifier mën a xam ni bii lii la bii lii la bii lii la ndekete waaye en même temps Idriss ngelaw li ni muy uppee garab yi son bi muy génnee nit ak Guinée musul dégg musique bu neexee noonu Idriss dégg musique boo xam ne ni mu neexee ndax ngelaw li ni muy uppee xobi garab yi Idriss taxaw benn place di teg waaye mi ngi xool de loin ay milliards de kilomètres mi ngi gis benn verdure bu verte àll bu rafet garab yi meññ verte ba sombre garab yi naat meññi xeet fruits yoo xam ne moom mosu ko xam nit xamu ko jinne xamu ko ak yeneen fruits mi ngi gis ay ndox yi traversé ay fleuve bi ñuy wax salsabil dexu lem yi romb dexu sàngara yi romb dexu meew yi romb mi ngi gis ay ndox yu tëb ci kaw di wàcc mel ay chute d'eau waaye mi ngi gis ay picc yu naaw picc yi ngi mel luy def ay chorégraphe yu rafet ci kaw asamaan si mi ngi xool à l'horizon mais mi ngi mel ni jaww ji dafa mel ni wurus Idriss nekk ci benn beauté boo xam ni c'est époustouflant maanaam nit mënul comprendre lii beauté insolent Idriss dox di dox ba mu yàgg mu gis benn buntu kër mu ne xaaral ma dugg ci kër gi vérifier naka la Idriss ñëw dugg ci biir kër googu dafa mel ni ci moom jardin bii mu jógee dafa mel ni ci moom ak mbooy ndax jardin bi mu fekk ci biir kuuru kër googu mi ngi gis ay picc yu rafet yi ngi naaw gis fi ay xeetu raisin ak ay fraise yoo xam ni beauté bi ñu am nit mënu la ko expliquer picc yu rafet yi fay naaw nit mënul gis lu mel noonu wala jinne gis ko mi ngi gis ay escalier en or mu jekki-jekki dox jëm ci escalier ni xaaral ma dugg ci porte yu xool bi mu ñëwee yéeg escalier yi porte yi glissé mu dugg ci biir fekk benn lal bi largeur bi 30 mètres la guddee bi 70 mètres la ci kaw lal bi nañ ci def ay plat yu def ay fruits ak ay boissons Idriss làmb ci loxoom lal bi nooy neex lool mu ne xaaral ma yéeg ci essayé ko naka la yéeg ci kaw lal bi rek lal bi jóg ak moom di jóg ba jóg 70 mètres daal di taxaw Idriss fëgg ay tànkam ba mu jekk mu aj ndànk commencé di consommer li ne ca plat ya di naan ci ñam yu neexee fa nekk malaaka yi taxaw ci bunt bi lu yàgg xaar ko dégguñu ko ñu ne ko Idriss mu ne naam ñu ne ko waaw génnal yàgg nga ndax dafa yàgg lool Idriss ne leen man du ma génn de ñu ne ko looy wax nii mu leen man fas ma yéenee génnati ñoom malaaka yi ñu jaaxle Idriss ni leen te du yàlla moo ne woon bakkan bu mos dul dana mos dee ñu ne ko waaw mu ne man dee naa de ñu ne ko waaw mu ne yàlla de moo ne yéen ñëpp di ngeen traverse di ngeen dikk yowmal xiyaam man di ñëw naa yowmal xiyaam ñu ne ko waaw mu ne yàlla moo ne yéen ñëpp di ngeen tiim safara man de dugg naa sax biir safara visité ko ñu ne ko waaw mu ne yàlla moo ne woon bakkan bu ku dugg aljana dootoo fa génnati man dugg naa aljana man Idriss dootuma génn. est-ce que malaaka yi ni dem ni yàlla ñun de Idriss daal dañoo dem ba foofu
mu dugg ñu ne ko génnal mu lànk ni moom dootul génnati ndax moom moo ni yaa ni woon bakkan bu dugg aljana dootu fa génn te moom dugg na fa dootul génn loolu la ñu wax de yàlla leen ko kon wax na dëgg kon bàyyi leen ko ñu bàyyi fa Idriss looloo ko fa tax a nekk mais dund aljana El Badou doomu aadama nit mënu ko imaginer gis nga foofu univers boobu xaaj nañ ci ñëw mais dafa am loo xam ne mënuñ ko sote xam nga xaaj dawul dee kon dajeeg dee ca kaw asamaan comme on l'a raconté mais dafa def ay pexem ba dugg àjjana xaaj ceci démontre de manière formelle que l'on meurt tous le moment venu c'est-à-dire bu dee jotee kenn mënu cee mucc nit kañ lay dee nit fu muy deewee nit la koy rey nit fa ñu koy rob dafa mel ni loolu yàlla dugali ci kenn moo ko teel boppam mbiru boppam le prophète Idriss def na ay pexe ba dugg àjjana léegi moom àjjana ban temps la fa def ak dund àjjana alaaji ni mu mel est-ce que dund àjjana ndax neex na parce que loolu na mu lekk kon na mu gis ko loo bëgg mu ñëw mais xaaj est-ce que dund boobu neex na bokkul ak nga na mu cere basé salté bi ñuy togg tamxarit xam nga cere boobu bokkul ak cere yi ñuy togg yeneen bés ce goût du cere de tamxarit est unique loolu boo ko lekkee rek nga xam ne lii cere yi basé na parce que bariwul loo ko lekk est-ce que dund àjjana boobu loo bëgg namm loo am loo bëgg teg mu ñëw ci yow est-ce que loolu neex na xam nga dafa am ay sens yoo xam ni ak ay sentiments yoo xam ni fii la am ci àddina boo demee aljana yàlla daf koy supprimer ci yow waaye environnement wu aljana ci boppam moo nekkul lu nit di toqi wala muy soof wala ngay tàyyi wala muy am benn routine amul ok environnement wu aljana ci boppam dëkkuwaay aljana moo nekkul dëkk boo xam ni li ngay dund chaque seconde dafay changer la nekkul ni dafay da ngay li nga dundoon démb moom ngay dundaat tey du loolu aljana loolu nekku fa waxuma démb waaye li nga dund minute bi passé du bokk ak minute bi di ñëw temps bi ni jaww ji mel ni environnement bi mel ni plaisir yi di dikkee ni mu nekkee nekkul ni bu ni mu mel ci minute bi passé noonu lay mel ci minute bi di dikkaat nekkul loolu ok foofu dafay changer constamment aljana nii lay def day yéeg sans arrêt aljana beneen univers la bokkut ak univers bi ñu nekk nekkul ci biir univers bi nekkul ci biir aalam bi aljana beneen univers la aljana particules ya fa nekk ak ñun bokkul aljana amul déchet amul mbalit amul luy des amul ñaq amul ñandaxit luy salte amul nit lekk ñam am lu muy génnee luy rees foofu nature bi la physique beneen forme la am bu bokkut ak bi nga xam la physique quantique beneen nature la bu bokkut ak nature bi nga ko comprendre peut-être foofu les atomes bokkut ak ñun suñuy atome ni muy comporté woo beneen nature la atome la yoo xam ne plaisir la bëccëgu aljanna du jant du bëccëgu jant guddeem du lëndëm ay changement la rek yuy jël ay yeneen moment dikk xam nga dafa am benn baat boo xam ne moo ma gën a neex ci li yàlla di wax ci aljanna benn baat rek wa iza raayta shamma raayta naximan wa mulkan kabiran mu ne wa iza raayta shamma mu ne bu fekkee ni moom waa ji xool na de loin boo nekkee biir aljanna dana raayta mu gis naximan vrai splendeur moom ngay gis maanaam boo xoolee à l'horizon ci biir aljanna da ngay gis benn jaww joo xam ni bànneex yi ci nekk ak temps bi ni muy mel ak moment yi ak sentiment sa xol bi féex ak plaisir yi nga ci yëg mu nit mën na ko expliquer maanaam mënoo ko melal léegi da nga fay gis une beauté époustouflante moom ngay gis d'une beauté extraordinaire waaye mu ne wa mulkan kabiran ak nguur royauté maanaam aljana bu doom am nekkul elbab da ngay am kër ak nguur ngay yor yàlla loolu la wax mu ne wa mulkan kabiran ak royauté bu mag nguur goo xam ni nit mënu ko mesurer nga xam ne yow tu es un roi bu dëkk ci benn univers bul defee ne albado kër aljanna ak kër la
bu ñu miiree bâtiment bi mu yem fee mbedd mi jaar fee yéen waa quartier am bi ay immeuble ak ascenseur. déedéet yow ab galaxie ngay dëkk maanaam kër planète la sa kër yi benn kër bu ci nekk benn planète bu spécial la kaay ma wax la benn affaire ci aljana. si sa àjjana nu mu toll. waaw kay boo xëyee pendant 40 milliards d'années ngay wër sa biir aljana sa kër yi ci biir aljana am na suñu seen aljana di toll noonu. bis bu nekk fa ngay añi du bokk ak fa ngay reere di nga ko def pendant 40 milliards d'années te doo ko jeexal te fépp foo ci dem bokkut ak dara fa nga jóge woon nature bi du bokk environnement bi du bokk construction yi du bokk décor bi du bokk xeetu óoril ay yaa ngi fay fekk bu ñu niroo mi ngi mel ni ñële ay chinois lañ ñun ay négresse lañ ñële ay indien lañ. ñële ay tubaab lañ ñi ay rwandaise. ñi ay rwandaise lañ tout ce que vous voulez maanaam bokkuñu nature yi óoril ay nii bokkuñu nature bokkuñu melo nekku ñoom ñëpp benn façon race bi la nit ñu weex lañu wala nit ñu xonq lañu non dafa am façon ay race yu bokkuñu. ñi ay jongamay wolof lañ. macha allah noo ko bëggee rek ay xeet yu bokkul lañ ay nature ay bind lañ yoo xam ne bokkuñu ba pare fa ñu dëkk groupe bu ci nekk sa kër bu ci nekk maanaam yow da nga yor benn galaxie. xam nga tey ñun univers bi ñu dëkk te yàlla nee na aljana moo ëpp univers bi. aljana nee na moo ëpp univers bi. nee na te ñun univers bi ñu dëkk plus de 500 milliards de galaxies mi ngi fi 500 milliards xam nga nit ñi boo jëlee ñu njëkk ci aadama ak ñi fi nekk tey ñi mës a dund yëpp ba àdduna tukki boo leen jëloon matuñu 15 milliards de personnes 15 milliards de personnes matuñu alors que y a plus de 500 milliards de galaxies maanaam tey jii nit ñëpp boo jëloon kenn ku nekk nga jox ko 5 galaxies du jeex te léegi benn galaxie xam nga nu mu toll ñun galaxie bi ñu nekk. y a plus de 200 milliards d'étoiles 200 milliards d'étoiles 200 milliards jant bu ci nekk am benn planète wala ñaar wala fukk wala juróom yu koy tawaaf maanaam ay suuf. jant bu ci nekk maanaam biddew bu ci nekk ci 200 milliards d'étoiles yi am na benn bu ci nekk am na benn suuf wala boog juróomi suuf yu koy tawaaf. kon galaxie yi kenn mënu leen wàññi. suuf bu ci nekk benn àddina la benn planète la. sa kër la suuf bu ci nekk sa kër la. imagineel nga dëkk ci galaxie bi yow sa kër la lépp galaxie bi yëpp yaa ko moom. mu am plus de 200 milliards biddew bu ci nekk am 5 planètes yu koy wër planète bu ci nekk ab àddina la boo xam ni continent la boo xamante ni si am na ay construction yu fa nekk beneen façon décor bu fa nekk beneen xeetu óoril ay nit fa nekk yow da ngay voyager da ngay yor benn avion boo xam da ngay jógee ci planète Mars dem planète Terre jóge fa dem planète ci n'est-ce pas Centauri dem jóge foofu dem dans la constellation d'Orion dans la constellation d'Hercule dans la nébuleuse de nangam maanaam noonu ngay voyager ci sa biir kër moo tax boo gisee ñu naan da ngay nekk aljana da ngay yor benn warwaay yoo xam da ngay bismillah mu naaw yóbbu la ci sa beneen kër naaw googu nekkul dafay naaw ci kaw même planète boobu mais daf la yóbbu ci beneen système solaire daf la yóbbu ci beneen galaxie. te aljana kenn xamul lu mu doon alaaj. moo tax yàlla ni wa mulkan kabiran ak royauté bu gigantesque. nguur lay doon boo xam ni c'est à l'infini. léegi yow mën nga fa nekk milliards yi at chaque jour da ngay dem ci sa beneen kër boo xam ne mosoo faa def. boo demee la nga fay fekk lu bees tàqale loo xam ne mosoo koo gis mosul am mosoo koo dund mosul exister ay découverte la chaque seconde ay découverte la aljana boo fa nekkee elbadu mën nga ñëw ci benn garab taxaw di xool garab gi plaisir yi ngay yëg parce que da ngay nekk en contact ak lépp xam nga nit bu demee aljana dafay am une capacité cérébrale de 100%. xam nga ñun fi nekk nii fi ñu dund ci àddina yëguñu dara dégguñu dara gisuñu dara sentiruñu dara parce que dañoo réduire dañoo wàññi suñuy capacité dañ ko wàññi ba mu limité wu. mooy nit am na plus de 100 milliards de neurones wala 500 milliards de neurones yi nekk ci cerveau bi. nga xam ne moo tax ngay sentir di yëg di xeeñtu di làmb di daj di ñam et cetera. loolu yëpp dañ ko promet dañ ko verrouiller dañ ko tëj bàyyi ci une capacité de 14%. 14% kese moo ci dox maanaam 100 neurones yu nekk 14 moo ci dox 96 yëpp dafa inerte. imagine nag te pourtant 14% yooyu di dox moo tax ngay mën a gis li ngay gis xàmmee couleur xàmmee goût mën a dégg ay son xàmmee lu vibrer ak lu teeng. d'accord bu yokkee ñu ne ay sourdi rek borom xam-xam ak. yooyu bu zamaan ak ñoom seen. yooyu sax ay variation yu tuuti la yu tekkiwul dara. mën a tax nit ki dem ba ci beneen àll. wàllu yàlla mën na dem ba ay instant yàlla ubbil ko paramètres yooyu ci moom. moo tax ngay dégg ñu la wàllu bi. booy dugg Tiwaawan day dégg say tànk wala melentaan bi dox fële day dégg ay tànkam wala boo ñëwee et cetera parce que dafay dem ba benn toll foo xam ne ci jaamu yàlla daf koy tuddil ay paramètres yu ndaw ci wàllu boppam nit lu extraordinaire la mais yàlla daf ko verrouillé gis nga le dauphin ñu jën boobu ñuy wax le dauphin moom mooy une capacité cérébrale de 19%, moom moo ëppale nit. tout à fait.
si nga 19% yooyu moo tax moom bët bi scanner la maanaam bët bi buy xool nii bu lay xool sa biir yax yi sa biir deret ji lay gis du gis nii ci biti da koy gis tout à fait loo sentiment boo am da koy gis da koy xam sa cœur bi bu paniqué bu ne tëf tëf da koy gis le dauphin mais ñi si des ñëpp nit moo leen ëppale yeneen rab yi des yëpp 12% 13% 10% 11%. asalaamaaleykum mbokki internet yi safo di seetaan Alwadud TV ñu ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam comme ni ngeen ko déggee mu nekk waxtaan yu ama am solo ñu leen koy dégtal saa su nekk si seen bi di Alwadud TV mu nekk seen boo xam ne seen bu am njariñ la lool ndax waxtaanu diine képp nag lañ fi faral di déglu di leen ko yaatalal ñu àndoonte nag ak professeur Madiamba Fall mu def nag waxtaan wu ama am solo surtout nag si li nga xam ne nag mën nañ ne moo jara waxtaane muy dee mu nekk nag loo xam ne nekk na sujet boo xam ne mën nañ ne bariwut sax ñu siy wax waaye nag dafa nekk loo xam ne lu mënul a ñàkk la ñuy ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala may ñu nag gudd fan lool waaye gudd fan gi nag mu ànd ak ragal ko te jaamu ko nga xam ne nag moo tax mu daal di ñu fiy wàcce mu ngi noonu mu nekkoon waxtaan wu ama am solo comme ni ngeen ko déggee rek dinañ jaajëfal bu baax a baax bu leen di fàtte di abonné bës cloche de notification bi tey aimé vidéo yi loolu dina si am solo dina gën a tax ñuy gën a sawar di leen mën di jox genre vidéo yu ni mel mu nekk nag loo xam ne am na njariñ lool wax dëgg fa yàlla professeur Madiamba Fall moom waxtaan yi mi def mën nañ ne ku koy déglu attentivement xel waaye tamit ak yëg-yëg dina sensé lu bare si sa dund bu fekkoon ne yaa ngi awoon si yoon woo xam ne nekkul yoon wu baax kon nag suñ ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom mi suñ borom may ko gudd fan bu baax a baax ndax amal na njariñ Sénégal mën nañ ne di ñaan suñ borom subhanahu wa taala tamit comme niñ ko waxe woon rek may ñu gudd fan waaye gudd fan gi tamit ànd ak jaamu ko musal ñu si bépp gàllankoor lépp loo xam ne rek daf ñuy tax ñuy sori suñ borom yàlla suñ borom daal yàlla nañu gën a jegel boppam may ñu ak wér bu baax a baax guñ ko mën a jaamoo waaye tamit saxal suñu xol yi lislaam du set wecc musal ñu si bépp bon boo xam ne mu ngi ci àdduna bi te di ñuy gàllankoor moo ngi doon di leen jaajëfal bu baax a baax yaa ngeen jëf xam naa ba beneen yoon incha allahu rabbi